mu feeñ ci li des ci délégation bi ñëw ànd ak waa kër gi ndax dañu xam kër gi li mu représenté ci diine ci Sénégal xam lii taxawaayam ci xamle diine ci defar nit ci njàngale it yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko xam nee naa leen 97 laa doon jóge Saint-Louis ñëw fii di fi fekk ci ay waxtaanu diine kon loolu du tey kon ñu xam li kër gi représenté moo tax mënuñu woon ñàkk a teew fii wax leen ni ñu ngi féddali kóllëre suñu qualité doom ci kër gi qualité jarbaat ci kër gi nee naa ko nangootuma nijaay bi nag nañu doon ay cousin rek ndax boo ko mayee cër boobu rek mu xaw a essayé yëkkati ay mbagg waa ji li mu wax léegi roi des arènes nag xam naa ni du arène bële arène boobu moom wees na xam naa ni suñu weetee nag di mu wax ban arène la xam na arène bu mu aay loolu nag moo tax du ma bëgg a bokk ak moom bool fu ñu teg bool may leen du ma bokk ak biram arène boobu moom am waaw aay na ci loolu kon sëñ bi seen doom seen taalibe moo ñëw feddali kóllëre gi di leen gën a dénk suñu bopp wax na léegi mbirum ñaan ma xam ko ci moom it léeg-léeg ma ne ko biram teggil sa tànk bi mu mujjee kër ga ñu toog maag moom rek ci saal bi wax na ma jox na ma xam nga moom nag guddi gi ni nga koy gis nii dafa xaw a doy waar ndax guddi gi moom 3 heures du matin bu ne jóg na xëcc kurus bi macha allah waaye moo tax man duma ko à partir de 22 heures ndax 21h30 lay tëdd wax na ma jox na ma macha allah wax na ma yéene it te noonu mu amee ci moom li ma leer ba leer mooy noonu la amee ci kër gi te yaakaar nañ fi ñaan kon ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax sàkk ko suñu bopp sàkk ko suñuy àndandoo yépp nag ndax lu ma àndandoo yéene wallaahi yéene naa ko lu ëpp loolu lu ma àndandoo yéene naa ko lu raw loolu loolu yàlla mu xam na ko ci sama xol bi di ñaan di ko sàkku it ci Sénégal ndax ñun réew mi lañu am ñaan Sénégal jàmm am fi sutura am fi barke am fi waaye surtout prospérité ndollent ci wàllu koom ba ñëpp yëg ko yàlla na ko fi yàlla def ba mat sëkk te yàlla mën na ko te da koy jaare ñaare ci ñaanu nit ñu baax ñi kon du ñu gën a guddal wax ji ñu ngi leen di sant bu baax di sant mboolem ñi fi teew di ñaanal ñëpp gàmmu jàmm gàmmu gu ànd ak barke ñaan yàlla nangu ñaan yi fi ñaan yëpp kaamil yi ñu fi wàcce lu ñu fi def ci xadara lépp na ko yàlla nangu muy barke ci réew mi commencé ko ci ñëpp nag ñii kilifa réew mi ba ci citoyen lambda yàlla tasaare ko ba ñëpp jot si ñu leen gërëm leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu